dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenikaay xëyndoo tàmbale kook Sud Quotidien yéenikaay dikkaat na naka ci verdict baatug dëgg bi nga xamante ni si war naa tukkee ci cour de justice bu CEDEAO ak cour suprême bu Ndakaaru loolee naka ñeel mbiru Ousmane Sonko Sénégal naka téye na nooyam si xottu gerte dëgg la toog ni ki tey ji ubbil yéenikaay bi di Sud Quotidien nee naka préfet bu département bu Dakar dal dinaa tere mboolem circulation wàllu moto naka ak cyclomoteur yéenikaay bi ne gouverneur bi nag dal dinaa tere nag lépp li nga xamante ni si lu ñeel naka njaayam carburant ci wàllum détail Dakar dem dikk ci boobee jamono naka suspendre na réseau naka daanaka tey ji duñu daw yéenikaay bi ne Ousmane Sonko moom fa mu nekk ca kaso ba foofu la woote nag ab résistance boo xamante ni si bëgg na ko ci ay militant ndax tey ji naka jàpp nañ ne mooy baatu dëgg gi mooy bésub dëgg gi naka yéenekaay bëri xëy nañ see dikkaat yéenekaay bi di Walf Fadjri di ko feelu naan manifestation bu opposition bi niki tey ji vendredi de feu ajjuma ak safara dëgg nag la ñuy xeeñ nag yéenekaay bi li leader Pastef woote na ab résistance cadre Casamance yi nag ñan lañu bëgg rek moo di Macky Sall libéré Ousmane Sonko génnee ko ci kaso gi naka ci nu mu gën a gaawee loolee nag la gaayu sàkku yor yéenekaay dikkaat nag ci message du président Ousmane Sonko jëmale ko ci askan wi nee na nag maa ngi woo Sénégal yëpp nga xamante ni si justice maanaam wàllu yoon rek moo leen tax a jóg ñu booloo joxante loxo nag te xam ne fi ñu toll naka dañoo war a exercer li leen droit constitution mayte moo di résistance boobee naka war a xaarandi le quotidien yéeni kaay ne participation Sonko ci présidentielle bi élection présidentielle boobee naka bokk Ousmane Sonko tey ji laay leer nee na attente suprême boobee naka la ñuy xaarandi nee na cour suprême boobee naka niki tey ji nag recours bi état bi dugaloon tey ji lañ koy leeral Ousmane Sonko nee na naka je continue réclamer ma libération ñu bàyyi ko la bëgg moom Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamante ni téye nañ ko si kaso gi booba ak léegi réew mi yéene kaay ne Sonko lance na naka ab appel boo xamante ni si mu ngi ñeel wàllum résistance le destin suprême ëllëgu Ousmane Sonko tey ji laay leer ca cour suprême ndax yéene kaay bi ne tey ji lañ war a càmbar mbiram doo xam ndax nag dina bokk am du bokk lu mu si doon ne bés bi la journée cour suprême cour de justice bu CEDEAO bés la boo xamante ni ñaari verdict dina wàcc Sonko parle yeewi askan wi moom yeewu na interdiction jëm si manifestation ak circulation moto ci diwaanu Dakar yéene kaay bi ne wàllum njaayam carburant loolee yëpp tere nañ ko Atepa ak ñooñam la ñuy sàkku ci Macky Sall moo di libéré maire Ziguinchor Ayib Fall ancien DG bu DAF naka yéene kaay bi ne na protéger li nga xamante ni si moo di prestom lu mu si doon li ne naka yeewi moom moo ngay mobiliser nag mobilisation pour rek fexe ba Ousmane Sonko la ñu ko teg ñu teggi ko ñu teg leneen ci libération affaire Oustaz Oumar Sall dossier bi moom jëm na ci instruction gannaaw bi mu amee retour de parquet moom prêcheur boobee naka ay mbiram dinañ ko leeral ni ki ajjuma ji moom Oumar Sall naka gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu teggi ne jëmale ko ci tarixa Tijaan yéene kaay bi moom Oumar Sall moomee mu ngi ci loxol yoon te ay mbiram naka dara leeragul ci ndax naka danañ leeral ay mbiram ni ki ajjuma ji yéene kaay bi Dakar dikkaat ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni si jëlaat na loxoom fi mu toll nag résistance dëgg la woote ndax jàpp na nag Macky Sall faaw ñu jàkkaarloo moom bu fexe rek ba daal di koy libéré Macky Sall libéré na waa Kaffrine ubbil yéene kaay bi Le Soleil ndax programme d'investissement prioritaire naka bu ñetti at yéene kaay bi ne 700 milliards la fi daal dee dugal pour Kaffrine première région boo xamante ni moo am sphère administrative bu mucc ayib capitale bu Ndoukoumane naka fi mu toll nii jógee fu sori waaye naka yegg si na foo xamante ni rafet na lool lycée d'excellence naka dinañ ko inauguré laata at mi di jeex premier ministre bu Sao Tomé Principe naka di Trovada nag moom dikk na ci conseil présidentiel boobee rafet na bu baax a baax vision président Macky Sall bi mu am ci réew mi ndax jàpp ne la mu tëgg ci plan Sénégal émergent moo tax ba Sénégal nag fi ñu toll ni roy la ci réew Afrique ci wàllum développement turbine yéene kaay dikkaat ci turbine bu nga xamante ni daanaka la mu ca xamle mooy Macky Sall tuur na ay milliards yu bëri ci diwaan yi nga xamante jot na faa jaar gannaaw Kédougou ca Kaolack ak ca Kaffrine googee 700 milliards la ko yéene kaay bi dal dee fësal nag yéene kaay bi ne fi ñu toll ni Macky Sall ay milliards yu bëri nag mu ngi koy wàccee ci réew mi enquête yéene kaay dikkaat ci conseil présidentiel ak centre du pays boobee Macky Sall naka dugg na ci danse bi danse boo xamante ni si daanaka ay milliards yu bëri naka dal na ko fay dugal Macky Sall nag ak Amadou Ba fi ñu toll ni naka taxaw nañu tomb ngir mobiliser seeni troupe naka ci candidat boobee naka ca Kaffrine Macky Sall ànd na si lu toll ak 332 milliards yoo xamante ni si daana ko capitaliser ci région boobee tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay ubbil yéenekaay bi Lac de Guiers naka dal dinaa tontu si itam la mu ko xamle nag moo ne dinaa ko attaqué ak lucidité ak xel mu dal nag ba jàpp ko ba mun koo daan ndax nee na jàpp na ne moom dafa wuuteeg loolu ak adversaire yi nga xamante jotoon na ko am kalanda moom la mu mereen yëpp goqi na ko ci autorité Guédiawaye ndax fi ñu toon jàpp nañ ne naka làmb jooju nga xamante ni ci moo di Lac de Guiers war a bëri naka amul kenn koo xamante ni ci la nga ca war a def nga ko ca ay waay làmb jàngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg